Domande bi falso la dafa wax ni il segnale raffigurato segnale bi nga gis nii preannuncia la fine dell'obbligo precedentemente imposto mu ne day wax ni obbligo bi nga xam ne moom nga weesu si ginnaaw fii la yem jeex na fii mooy jeexantal bi et falso kii du fine obbligo mais fine precedenza la mais du obbligo fine precedenza la. Domande bi falso la dafa wax ni sulle autostrade e sulle strade extraurbane principali il conducente può utilizzare la corsia di emergenza se il traffico è intenso mu ne ci autoroute ak strade extraurbane principali yow chauffeur bi bu la neexee mën ngaa dugg ci corsia di emergenza bi bu fekkee trafic bi dafa xat mu ne bu la neexee mën ngaa dugg ci corsia di emergenza è falso am na fu ñu la ko maye nag am na fu ñu la ko maye mooy bu fekkee trafic dafa xat te yow nga war a wàcc autoroute bi te si diggante fi nga nekk ak fi autoroute fi nga war a wàccee autoroute bi li dox seen diggante matut ëpp 500 mètres bu fekkee ëpp 500 mètres mën ngaa dugg ci corsia di emergenza bi pour dem wàcc autoroute bi même bu dul loolu rek amoo droit dugg ci corsia di emergenza. Domande bi falso la dafa wax ni allorché di notte bu dee guddi la su strada extraurbana nga nekk ci strada extraurbana yow chauffeur bi incrociamo un veicolo con fari a luce abbagliante ñu dajee ak oto boo xam ne dafa taal ay faaram maanaam moom mi ngi ñëw ñun ñuy dem mu taal ay faaram teg ñu ko. Occorre disporre il retrovisore interno in posizione anti-abbagliante mu ne dañoo war a déplacer seetu bi ci biir teg ko ci position anti-abbagliante è falso position anti-abbagliante amut posizione anti-riflesso moo am anti-riflesso nag concerné wut ki ngay incrociare ki nga dajal mais ki sa ginnaaw lay concerné mooy ki sa ginnaaw bu taalee ay faaram teg la ko muy tampé ci seetu yi di la gêner bu booba am na languette boo xam ne am na ci yoo xam ne lëm nga languette la am yoo xam ne bouton la boo ko bësee day jël seetu bi yóbbu ko ci position anti reflet bu ko defee reflet yi seet lampe yi ginnaaw yi du la déranger yow chauffeur bi dawal mais ki nga xam ne moo ne sa kanam nga jàkkaarloog moom mu teg lay faar moom leen dong laa ci xam mooy nga bañ a fixé faar yi man ko dóor faar nag moom pour mu xam ni faaram daa tàkk mu fay ko mais bul fixé lampe yi ndax boo ko defee doo gis bu baax. Bi ci toppaat falso la dafa wax ne il veicolo in figura véhicule bi nga gis ci image bi oto bi pose voltare a destra mu ne mën naa jàdd à droite mën naa jàdd ci ndeyjooram et falso ndax ci corsier bi ci digg bi la nekk corsier bi ci digg boo ci nekkee doo jàdd à droite doo jàdd à gauche da nga dem tout droit bu nekkoon ci kaw ci corsier di sinistra bu boobaa mën naa jàdd à sinistra wala mu dem tout droit bu nekkoon ci suuf ci corsier di destra mën naa jàdd à destra wala mu dem tout droit bu nekk ci digg bi tout droit rek la mën a def. Domande bi falso la dafa wax ni giungendo ad un incrocio in cui la circolazione è regolata con rotatoria mu ne boo jubee incrocio boo xamante ni ab rond-point moo fa nekk è obbligatorio dare la precedenza ai veicoli provenienti da sinistra mu ne obligatoirement yow da nga war a dare precedenza veicoli yi nga xam ne ñoo lay dikkee càmmoñ è falso incrocio bu fekkente ni amul benn tableau precedenza a destra moom mooy vale ki nga xam ne moo la féetee ndeyjoor yaa koy may ki nga xam ne yaa ko féetee ndeyjoor moo lay may par exemple nit ki mën naa nekk ci biir rond-point bi yow ngay dugg si moom mu taxaw ci biir rond-point may la nga dem parce que bu fekkee da nga ko féetee droite moom mooy taxaw bu dee Italie la bu dee Sénégal nag beneen affaire Sénégal dañ naan ku nekk ci ku njëkk a dugg ci rond-point bi yaa am precedenza. Domande bi falso la dafa wax ni in una carreggiata a doppio senso di circolazione boo nekkee ci carreggiata xam ne doppio senso la dem ak dikk per svoltare a sinistra nga war a jàdd si càmmoñ occorre spostarsi il più possibile sul margine sinistro della carreggiata mu ne da nga war a déplacé wu ci côté gauche bi noo gën a sësi ci càmmoñ bi rek nee na moo gën ci yow et falso bu dee doppio senso nga dem ci margine sinistro xamal ni yaa ngi dawee sens contraire ndax da nga dugg ci voie ñi nga xam ne ñoo ngi jàkkaar lool kon falso la. Demande bi vero la dafa wax ni i quadricicli leggeri quadricicli yi ndaw yi ab motore yam moteur kon motore diesel te seen moteur bi diesel lay jël hanno potenza pari o inferiore a 4 kW mu ne seen puissance day tolloo 4 kW wala mu yées ko waaye du ko passé duñu ëppal 4 kW è vero beneen bi vero la encore dafa ne se si attraversa ad alta velocità un incrocio bu fekkee da ngay jéggi ab croisement ak vitesse bu bari avendo diritto di precedenza te fekkoon yow yaa am precedenza in caso di incidente bu accident amee non può escludersi un concorso di colpa mu ne li ñuy wax concorso di colpa mën naa am waaw mën naa am lu tax mu wax ko mooy yow yaa am precedenza d'accord mais nag boo ñëwee ci incrocio da nga war a def ndànk da nga war a wàññi da nga war a moytu mais boo ñëwee njëkkante ak moom ba accident am bu boobaa moom moo la tooñ dinañ ko topp mais yow it lu tax nga doon daw lu bari loolu mooy concorso di colpa è vero. Domande bi vero la dafa wax ni la distanza di sicurezza
deve essere tale da riuscire a fermare in tempo il veicolo. Mu ne distance de sicurezza daa war a demee noo xamante ni da lay permettre yow nga mën a teel a arrêté oto bi in caso di pericolo bu danger amee. È vero, booy daw lu bari bàyyiwoo distance de sicurezza boo freiné oto bi sa kanam mën nga dal ci kawam, kon da nga ko war a doxalee noo xamante ni saa soo bëgg taxaw rek taxaw te doo dal ci dara. È vero. Domande bi falso la dafa wax ni la pericolosità del sorpasso, danger bi nga xam ne mooy bawoo mooy jugee ci sorpasso ci doublé è determinata dalla presenza sulla strada. Mu ne bokk na ci li koy indi mooy bu fekkee ci strada bi dafa nekk li muy bëgg a wax ni delineatore normale di margine. Bu fekkee strada dafa am ay delineatore normale di margine mu ne loolu day indi danger ci sorpasso. È falso. Delineatore normale di margine loolu daa bokk ci li nga xam ne sax moo lay dimbali ci sorpasso, ndax bu fekkee guddi yi ngay dawal strada bi desee leer ngay sorpassaare delineatore yooyu moo lay xamal fi strada bi yem, maanaam carreggiata fi mu yem, bu ko defee nga bañ a wàcc tali bi. Domande bi vero la dafa wax ne l'uso dei proiettori a luce abbagliante va sostituito con quello dei proiettori a luce anabbagliante quando si incrociano altri veicoli. Mu ne bu fekkonte ne yow da nga taal luce abbagliante yi mooy faar yi feu de route yi nga xam ne dafay déranger dafay gêner, mu ne da nga ko war a substituer da nga ko war a remplacer ak luce anabbagliante yi nga xamante ni du gêner kenn boo dajeek beneen véhicule. waaw boo nekkee ci strada extraurbana par exemple foo xam ne leerul bu baax ngay daw ba mu yàgg fekkoon nga taal faar yi gis kuy oto buy ñëw da nga war a wàcce faar yi taal li nga xam ne feu de croisement yi la mooy luce anabbagliante. Domande bi vero la dafa wax ni se un ferito della strada è in stato di incoscienza, ki def accident ci strada bu fekkee dafa xam bisogna verificare se respira ancora. Mu ne da nga war a xool ndax mi ngi noyyi mi ngi respirer mettendo una mano sulla parte laterale bassa del torace. mu ni ko defee mooy da ngay jël sa loxo teg ko ci lu féete suuf dënn bi wala sulla doome ci biir bi rek, maanaam nga teg sa loxo ci biir bi rek ngi xaw a aju tuuti nag mais du egg ci dënn bi, fa nga koy teg xool ndax biir baa ngi jóg ndét, bu ko defee da nga xam ndax mi ngi noyyi wala noyyiwul. È vero. Domande bi vero la dafa xam ni la sosta è vietata in seconda fila salvo che si tratti di veicoli a due ruote. mu ne sosta in seconda fila dañ koy tere salvo ba mu des véhicule à deux roues yi ñoom mën nañ ko def. Sosta in seconda fila mooy nga fekk oto bu gaare woo ci kanam moom gaare woo ci ginnaaw mais nga ñëw gaare ci wetam ba bu doon départ doo am fu muy demee fu muy jaare, loolu moom des koy tere, mais moto yi mën nañ ko defante seen biir ndax moto dafa ndaw buy génn du am problème. waaw comme ni nga ko xamee sosta in seconda fila tra autoveicoli dañ koy bañ mais tra veicoli a due ruote amul problème. image bi ma leen envoyé nag bi ci kaw bi nga xam ne moom laa sélectionné nii sosta in terza fila sax am na ci, man nag waxuma troisième bi ñaari njëkk yi laay wax moom ñoom laa lijjanti. premier bi moom daa gaare normal ki topp ci moom moo def sosta in seconda fila moom nangu nañ ko, troisième bi nag xaw ma ci moom da du bari. léegi bu ngeen jëlee image bi oto bi nga xam ne moo gaare xaw a génn moom moo nekk sosta in seconda fila, léegi oto bi nekk biir bu doon génn fu muy jaar kon kii moom mi ngi ci infraction de nekkul ci yoon. Domande bi falso la dafa wax ni in caso di sosta in un centro abitato, bu fekkee da ngay gaaree ci biir dëkk bi centro abitato il conducente deve collocare il veicolo il più vicino possibile al margine destro della carreggiata. mu ne yow noo gën a sësalee oto bi ci côté droite carreggiata bi li féete ndeyjoor ci carreggiata bi mu ne moo gën, anche dove non esiste il marciapiede realizzato, même bu fekkente ne foofu trottoir bi mooy marciapiede bi dafa maase ak tali bi, mu ne bu boobaa sax yow sësal ci côté droite bi rek. Et falso, boo sësee rek am na nooy sësee pédone yi nga xam ne dañu yore ay pousse-pousse yu mel noonu duñu am fuñ jaar, comme jigéen yooyu yore pousse-pousse xale wala ku yor pousse xale rek bu ñëwee kon day mujj jaar ci kaw strada bi du jaar ci marchepiede bi. normalement bu fekkee marchepiede amu fa bu yëkkatiku boo xam ne dafa xaw a am jëmm ni yow da nga war a bàyyi sa digganteeg côté droite bi 1 mètre, bu ko defee ñoom bu ñu ñëwee am fuñ jaar. beneen bi ci toppaat falso la dafa wax ni in una zona in cui la sosta è regolamentata mediante disco orario. boo nekkee ci zone boo xamante ni disco orario moo fa nekk di gérer sosta bi prima di che scade il tempo di validità, balaa temps bee jeex nag della sosta, temps sosta balaa jeex è consentito aggiornare l'orario. mu ne mën ngaa changer heure bi senza che il veicolo venga spostato, sans que nga déplacer oto bi. È falso. am na vidéo bu ñu ci defoon naa ko dugal incha allah. Domande bi falso la dafa wax ni la sosta è vietata nelle curve ma fuori dai centri abitati e sulle strade di scorrimento non è vietata in loro prossimità. mu ne sosta boo nekkee ci virage gaare dañ koy bañ ci virage, waaye nag bu fekkee da nga génn dëkk bi virage boo xam ne dafa génn dëkk bi wala ci corsia ci strade di scorrimento
mu ne foofu terewuñ ko fa boo ko jubee terewuñ fa ku def sosta. È falso. léegi baatu strada di scorrimento boo ko déggee mooy strada boo xamante ni oto yi dañ fay faral di daw lu bari. par exemple boo nekkee ci biir dëkk yi centro abitato xam nga autostrada moom fuori città lay nekk day génn dëkk bi, ak strada extraurbana moom turam wax na strada extraurbana lu génn dëkk bi. léegi yenn saa yi ci biir dëkk bi ñu defal la strada boo xam ne bu ci nekk day am almeno due carreggiate bu nekk am ñaari corsie pour oto yi mën a circuler lu bari ci biir dëkk bi nañu città. loolu la ñuy woowee strada di scorrimento veloce. xam nga ci code bi dañ lay wax ni dañ laa jox ay limitation de vitesse di la wax ni yow boo nekkee ci centro abitato maximum 50 nga war a daw. boo nekkee ci strada extraurbana secondaria 90, bu dee principale 110, bu dee autostrada 130. mais ci strada urbana léeg-léeg nga am fa li ñuy wooye strada di scorrimento veloce. strada yooyu noonu mën naa dem ba 70, vélo di limitation bi au lieu de 50 mën naa dem ba 70. demande bi falso la dafa wax ni il conducente che intende effettuare l'inversione di marcia, chauffeur bi nga xam ne daa bëgg a def inversione maanaam daa bëgg a dëpp su una strada a doppio senso ci strada boo xam ne doppio senso la dem ak dikk. puoi effettuarla solo sulle strade larghe, mu ne mën na ko defee rek ci strada yu yaatu yi rek, che permettono di eseguirla con una sola manovra. strada yu yaatu yi nga xamante ni booy def inversione ci benn manœuvre rek da ngay tourner benn yoon rek dem nga xam ne doo arrière doo def dara, mu ne foofu dañ ko mën a defee. è falso. yenn saa strada bi xat mais nga mën faa def inversione basta que nga xam noo koy defee rek. demande bi falso la dafa wax ni in vicinanza o in corrispondenza. vicinanza mooy jege nga ko mais egga ko fa. corrispondenza mooy egsi nga yaa ngi ci biir. mu ne bu fekkee da nga jub wala nga egsi ci incroci extraurbani, croisement boo xam ne dafa génn dëkk bi, non è consentito azionare i dispositivi di segnalazione acustica, clacson o trombe. mu ne mayuñ la permettre la foofu nga klaxonné. è falso. am na fooy soxlaa klaxon da ngay klaxonné. beneen bi falso la dafa wax ni il conducente che si mette nel flusso della circolazione, mu ne chauffeur bi nga xam ni mooy dugg ci circulation bi deve dare la precedenza ai veicoli in transito ad eccezione delle biciclette. mu ne daa war a bàyyi véhicule yi nga xam ne transitare ñu jàll ba mu des biciclette ad eccezione mooy ba mu des borom vélo yi. mu ne borom vélo yi daal bu mu leen may. è falso. yow booy dugg ci circulation bi képp ku nekk ci circulation bi da nga ko war a may.